billahi samil alimi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi lasi lam yalid wa lam yulad wa nusalli wa nusallimu ala sayyidi alxalq sayyidina muhammad ibn abdullah alhasimi alxuraysi almakiyi ixwat aliman fi kulli makan nuxayikum bi taxiyati alislam taxiyatu allazi awaluhu salaam wa wasatuhu rahma wa axiruhu baraka ala wa hiya asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk julliti mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jama TV seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall moo dellu si waat ci seen Jama TV émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaan sunu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu sunu boroom di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nu may nu fekke ndax bu ko neexal nit du nu fekke defaluñ ko dara lu tax mu bàyyi na fi ñu fekke tey ndax na la wóor ni jamono yooyu addu rek sa kaddu ci noo nga yëkkati sa tànk rek xamal ni am na ci jëmm joo xam ne ruuxam mi ngi yéeg wuti asamaan te ruux gi yéeg pour wuti asamaan du moom ni ñàkk fayda moo tax muy wuy ji boroomam du ni dafa def lu bon moo tax muy wuy ji sunu borom rek la soob kon bu la sunu borom mayee nga mën a nokki wala nga nekk fii na nga ko cant ci cant gën la fi bàyyi. di nuyu mbokk julli yi ñu jàkkaar lool nag góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waaye mën a nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. xam naa tey heure bi dañoo jot lu bëree bëri perte na temps bu bëri ba tax damay gàttal nuyoo bi nuyu ñu mel ni rek xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew mais kilifa diine yi. fu ci xalifa nekk rek yore sa ndona maam ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay noonu la ñuy def it kilifa aada yi moom it ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal seen yéene seen bëgg-bëgg yal na leen sunu borom subhanahu wa taala jàppale ba fan bëgg àggale réew ma ñu mën faa àgg. ñu dellusiwaat rek ci xam sa diine ñoo am ay gan yu tedd gan yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala may na leen mu ki nekk ci sama côté droit ndeysaan di borom sañ sa bu zone bu rafet bi ndeysaan di ko sunu borom baaxee mu am xam-xam te man ko joxe te am yéene partagé ko waaw bu dekkee nekk fii ci sama côté gauche ñu koy wax monsieur Diallo ndeysaan moom it comme li nekk ci monsieur Touré rek moo nekk ci moom li leen ñor ñu ñëpp mooy lan liggéeyal seen réew ndax na ko bindkat ba doon waxee dañ ni ko looy def mu damay jàng lan moo tax ngay jàng mu ni pour liggéeyal sama réew. ñoom bi ñu jàngee ba sunu borom subhanahu wa taala dénk leen xam-xam ñu génn nit am expérience ci lu ne daal ñu ni foo ñu ñëw daal séddoo ko ak waa réew mi xam naa ni kon bu ko defee dama leen di jox ñu présenté wu rek maa ngi jëkk a jox monsieur Touré di jàngalekat fële ca Wakaam ñu yàgg suivre xam sa diine miin nan kanam gi bu ko defee Touré asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. di nuyu sama mbokk bi ma jàkkaarloo. monsieur Diallo. di ko nuyu bu baax. di nuyu borom kër gi. dëgg la. waaw su ma nuyoo borom kër gi nag. nuyu naa waa kër gi yëpp. di nuyu waa Wakam ba ma jógee. mais Oustaz mënuma daaneel sama kàddu te nuyu ma waa Jaxaw. parce que fa la lépp commencé. lépp it fa lay jeexee. dëgg la. ci waa Jaxaw nag maa ngi nuyu sama waa kër. nuyu samay ñoom yaay. samay mag. ak samay rakk. dëgg la. ci loolu nag maa ngi nuyu nag yaayu xale yi. nuyu soxna si. di nuyu xale yëpp. samay jarbaat ñoom ñëpp fàttewuma kenn. Oustaz nag wax dafa métti. li tax wax métti daal mooy kii toog di la déglu. boo demee sax moo la gën a xam la ngay wax. wallaay ndeysaan. di ñaan nag ci yàlla. lépp lu fi baax rek. sunu borom la. subhaanahu wa taala. lépp lu fi dëgg ñi nga xam ne nit a matadi rek. dëgg la. waaw di ñaan yàlla nag lépp luñ fi wax. mu doon njëriñu ñi koy déglu ak ñun sunu bopp. maaleykum salaam. macha allah Imam Touré nuyoo bi matale na ndeysaan te am na solo tënk na lu bëree bëri nga wax lu am solo wax nattu la
ku ko sunu borom jox rek xamal ni jox na la natt bu rëy rëy ndeysaan macha allah matal leen na lool nga ni yaa ngi nuyu soxna si. maa ngi nuyu soxna si waaw. ba pare nga pour wutal ko ñaareel. waaw oustaz loolu moom nekkatul lu may wax léegi. parce que dafa am lu des. lu bëri manqué. motaleegul dara. kon nag boo ci tegee ñaareel. day xaw a niroog leneen. te bëgg naa balaa ñaareel bay ñëw nag. bu nekkee dana ñëw. waaw ma teral ko ba ñëpp xam ne daal teral naa ko. waaw bu boobaa nañ mën a. mais bu ñaareel bi ñëwee day tax mu gën a kii rek. waaw non day xaw a doy waar daal. nañu bàyyi noonu daal. yow daal xam naa ni daal madame Touré daal. da nga maa bëgg a dugal rek. madame Touré gañe na la daal xam naa ne. bëgg a dugal rek waaye du ma ko nangu. madame Touré daal xam naa gañe na. waaw du ma ko nangu. macha daal. nekkagul lu ñuy waxtaane. waaw nekkagul lu ñuy waxtaane. madame Touré daal xam naa xamul ko gemb waaye ngembam dëgër na macha allah imam Touré ma ñëw ci ki nekk ci sama gauche ndeysaan ñu koy wax monsieur Diallo di ko baax ku sell ku yiw ku yàlla baaxee mu am yéene nag li mu yor pour partager ko ak ni jàkkaarloo ngeen dund seete xam naa ma jox ko rek mu daal di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatulah monsieur Diallo. maaleykum asalaam yaa oustaz. ñu ngi lay nuyu lu baax. ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay. di rafetlu nag invitation bi. la ci gërëm lu baax a baax. di nuyu. sama xarit monsieur Touré mi ma jàkkaarloo. di war a waxtaan ak moom. di ko nuyu lu baax moom tamit. di nuyu waa kër gi. di nuyu ñi ñu fekk yëpp kilifa yi. ni mu ko waxee rek ñun tamit dinañ dem ba Kaolack. fa lañ cosaanoo. dëgg la. di benn ci dëkk boo xamante ne ñu ngi koy. dëppee Dabaan Gelaajo. ca commune Kër Socé. di fa nuyu suñuy waajur. suñuy am di jàmm. suñuy xarit. di ñëw suñ sëriñ. dëgg la. sëñ Maay. ca Kaolack. di nuyu sama sëriñ tamit. Moustapha bi tey ca Koosi. nit ku baax. dëgg la. di nuyu waa Wakaam fi mu jógee. cité assemblée. di nuyu nag suñu njaatige. le directeur des cours privés les Mamelles. Insa Diallo. papa si ñun. doon ku baax ku ñu jàppale. waaw di nuyu ñëpp. di nuyu nag soxna si. Touré mu ngi lay tooñ sax di la ñaar laa am mais kenn laa am. dëgg la Touré tooñkat la Touré tooñkat la. walaay ndeysaan xam naa loolu. mais di sant sama soxna lu baax. di sant di ko gërëm. nit ku baax nit ku ma jàppale. nit ku baax kon. ba pare nga pour wut ku nekk ci côté am. oustaz bu mu dugal rek. non man dugaluma la damay laaj. oustaz bu mu dugal ba pare nga pour wut ku nekk ci côté am di ko jàppale tax mu gën a baax. oustaz matal na nag lu bëri. rek ma nekk ak moom ci kanam yàlla baax na. ba ca kanam waaye daal bu nee ba. ñu xool lii ñëw ci kanam waaye fi ñu toll nii daal. madame mu ngi zéro la. macha allah jërëjëf oustaz. macha allah xam naa daal ku la xaale ñu jàkkaarloo ñu dinu seetaan ñaari gan yi ma am moom tey xam naa ne daal xamoo nu ko français bi tuddee sax. monogamie wala polygamie xam nga nu mu tuddati sax. mënoon la ñu ngi ci mën. si allahu akbar. te ayul nag ayul. doy na waat xuma ay naam di del waaye ala kul xaalin daal sunu borom moom neewoon na nga boo amee bu mu wax sax tëbul tëb ni benn ñaar ca la commencé dégg nga waaw te xam ni moom mi la ni wut ko moom xam na waaye daal xam naa daal jàmm dëpp daal macha allah gan ñi ndeysaan monsieur Diallo nuyoo bi matale na am na solo ndeysaan. sunu borom subhanahu wa taala yal na ubbi sunu xel ba ñu toog pour di taatan ñu mën leen a jox lu am njariñ ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ñëw ci bëgg a séddoog jullit yàlla yi àddina bi lëj gi nga xam ni am na ñu wax ni daf ko lëj wala jaxasoo bi ba kenn xàmmeetul lu baax ak lu bon wala kenn xamatul fooy jom ñu bëgg a xam nag àddina bi dëgg-dëgg daal lan moo waral jaxase gi ndax dafa mel ni sunu borom subhanahu wa taala mi defar asamaan defar suuf ak jant bi ak weer wi dafa am naa yaakaar ni loolu musul déplacé ndax asamaan musaguma dégg fa yàqu-yàqu kon yàqu-yàqu bi am ndax animaux yi la wala ndax suuf si boo moo barkeelul wala lan moo waral yàqu-yàqu jamono musa tëre waaw oustaz de jamono moom defe naa ne
wax ci jamono du doy. rawatina sunu jamono ji ñu nekk nii. yàqu na yàqu boo xamante ne. ku ko waxul it. teg nga ci sa bët. et loolu li ko waral nag dafa am aspect yu bari yu ko waral oustaz. benn aspect bi mooy. tey jamono bi ñu toll nii. xale yi amatuñu royuwaay. te xale bu njëkkoon. da doon xool ci diw. diw neex ko ndax jikkoom. ndax melokaanam. beneen aspect bi. mooy mag yi war a yare léegi. boo xoolee sax xale yi ñoo leen tane. dëgg la. parce que damay dégg sama sëriñ bu baax bi. al maktum. maam Cheikh mu naan xale yi ñoo tane mag ñi. ki war a yare nag buñ ko tanee. kon ki ñu war a yar nu muy mel. li tax ma wax loolu. parce que tey boo xoolee oustaz. xale yi si seen bopp. dafa mel ni dañ leen a bàyyi ak seen bopp. ku ne def lu la neex. ku ne di wax lu la neex. boo xoolee aussi mag ñi. nga doon xale bu yàlla may seetlu tuuti. am na ñoo xam ne boo leen xoolee ci mag yi rek. dootoo bëggati mel neneen. du ci wax. du ci melokaan. du ci doxin. du ci sol. bu njëkkoon da nga doon seen mag. nga xam ne kii kilifa la. ci mat gi. dëgg la ci dal gi. ci colu bi. ak ci ñàkk caaxaan. waaw nag boo xoolee ni mu demee. warulaa bett. parce que àdduna bu demee. ba ku si nekk ci nit yi. li ngay gën a viser mooy. naa am. nu ma amee baax na. naa mën nu ma mënee baax na. ñu jël xam-xam teg fële. gis na oustaz. penc bi xam-xam moo ko mën a defar. mais du xaalis. kon daal bu ma la déggee. mooy il faut ñu wuti xam-xam bu ñu bëggee defaru. oustaz sunu borom sax. bi muy wàccee aadama. dafa am na ci ñenn ñoo xam ne d'accorduñ ci woon su ma nee ñenn ñi. waaw. mais suñu borom da leen woo. waaw. da leen maa xamal aadama loo xamante ne. xamu leen quoi allama aadama asmaa. loolu lan la. waaw inna jaaxalin fil ardi xalifatan. loolu qaala ataj'alu ndeysaan. malaaka yi d'accord loolu du xam-xam. tegal foofu sa baaraam. Imam Diallo macha allah yaa ngi di nga ñëw nag. yaa ngi may dégg ak monsieur Touré. maa ngi leen dégg. laaj naa ko ci jamono bi moom mu ni li ko yàq mooy nit ñi amatuñu fu ñuy jëlee. amatul ku leen yar royuwaay leen amatul. ma xool yow est-ce que ànd nga ci li monsieur Touré xool déet ndax nit ñi dañoo amatul fu ñuy jëlee wala ndax su ma la déggee da nga mel ni kon mag ñi ñoo baaxul daal man dafa mel loolu laa bëgg a dégg. oustaz li monsieur Touré wax. dama koy partager à 100%. mag ñi doon yare démb. waaw ba tey ñu ngi ci société bi di yar. dañoo jéggi mag yooyu ñun ñoo jéggi mag ñi dem bitim réew uti ay royukaay. waaw looloo ñu sonal. waaw dañoo jëggaani nga bëgg a wax. yoo xamante ne moom buñ ko au lieu ñu jël ci lu baax jëm ko contextualiser ak suñ société. mais ñun dafa mel ni. dañoo am complexe sax. di wonewu si suñ mag ñi. di roy ci ñoom. dina ñun fii lañ bokk. génnal fii rek ci boo génnee ci mbedd. da ngay jàpp ne. tey si suñ maam yi. ñi fi nekkoon. bu ñëwaatoon fii tey. dañu ne du dëkk bii laa fi baayoon. parce que jikko yi yàqu gi ñu yàqu. kilifa amatul. waaw boo waxee léegi njëg sax man damay fàttaliku ci lu yàggul dara. ñun bi ñu nekk xale. da ngay def lu bon nga gën dajeeg sa moromu papa mu yar la. waaw ne la lii waroo koo def. lii du yoon. mais tey oustaz. ñemeetoo dajeeg doomi jàmbur di ko discipliner di ko yar. kenn ñemeetu ko léegi ci société bi. ñu dem nag boo def ko nag ku ne sa ruqu sa doom. say doomu mag sax li faaleetoo leen duñ say doom. léegi daal ñi nga jur rek mooy doom. moom mooy famille. te oustaz mag ñi nag lu baax lañ fi bàyyi. mag ñi liñ fi bàyyi buñ ko toppee. kenn duñu yàpp. kenn duñu xeeb. te fuñ jël nañu jox ñu cër. parce que jamono gënoon na fi métti nag ñu respecté mag ñi. oustaz foog ñu dellu ci diine bi. foog ñu dellu ci njàngale maam ñi. dëgg la nit ñi di dajewaat
peut-être pencu amatul wala ci ville yi amatul. mais nit ñi dañ doon daje. mag ñi di wax xale yi di dégg. lii baaxul. lii duñ ko def lii dañ koy tere. oustaz léegi mënutoo xam dañ tere. mënutoo xam li baax. boo ko xamee sax ñemoo ko wax. kon nag man dama jàpp ne. foog ñu delluwaat ci les fondamentaux. foog ñu delluwaat ci jàngale mag ñi. jàngale mag ñi. dëgg la moom moo ñu mën a sauver parce que société bi jaxasoo na fi ñu toll nii. waaw xanaa ma dugal ci benn. ànd naa ak moom mais yow am na foo xam ne am nañ ci toute différence. bi nga nit ñu delluwaat ci jàngale mag ñi. man maa ngi fàttaliku bi ñu nekk ndaw bu añ amee wala reer wala ndékki xale mooy mujjee raxasu day sukk ñaari bëti woomam ndax yaa fi tudd jàngale mag ñi. day jël loxo càmmoñam bi téye ci ndab li ñëwewu la jëkk a commencé du dagg ndawal aussi toot loolu lay dëgg oustaz. parce que yow yaa ubbi buntu boobu yaa ni mag ñi mais est-ce que loolu mi nga am ba léegi wala déet damay laaj ba xam. waaw oustaz. loolu su ma nee mu ngi amit lu néew la léegi. fi ma ko teg seetlu bi yomb na. tey fi nga xam ne mooy Dakar bi ma nekk ni heure añ boo duggee. pour nga gis sax ñuy añ dafa jafe. parce que boo delloo ca maam yi nag. heure añ bu mosaan a jot. ñëpp ci penc ba la ñuy tase. maanaam ci biir ëtt bi ci kaw ci ëtt bi. wala ci perron bi. bàyyi toog yaay toog ñëpp toog wër bool bi. ne serait-ce que ça bu nekkee loolu rek a des. dafa am lu mu doon def ci nit ki. ci xale bi toog ñëpp toog mu sëgg téye bool bi. mais oustaz léegi xoolal li fi ne. da ngay jël sa plate jël sa kuddu tibb yéeg sa kaw. sa néeg dem toog lekk. kon xam nga ne bool boobu ngay wax noonu amatul. beneen bi ci tegu. oustaz gis nga kër yi ngay gis nii. pour nelaw kese la. pour nelaw kese. mais amatul parent boo xam ne tamit mbaa néew na parent bu am jotu doomam toog laajte doomam ci lu mu ne semaine boobu. parce que yow ban heure ngay xëy. 5 heures du matin. balaa nga wàcc ban heure 20 heures. xale ba neloon. samedi nga doon am pour moom léegi sax am na ñoo xam ne dañuy liggéey samedi. léegi xale ban jour nga am ci moom. dimanche. benn fan dafa mën a lijjante kenn. oustaz man maa ngi nii Dakar laa ne. samay doom yaa ngi dëkk. su ma fa demee ñaari fan ñetti fan ñibbisi naa. ñaari fan ñetti fan est-ce que bu ma yàlla dimbaloon mën naa cee yar noonu. wala ma am ko xam ne war na maa mën a taxaw foofu. pour dire dañoo doon ci benn monde capitaliste boo xamante ne maanaam yow gisoo dara lu dul am te nag jàpp naa ne am bu njëkk. mooy say doom. ak loo mën a am. ak loo mën a yaxanal. te amoo ku la ko téyel sa ginnaaw. am ba day yàgg-yàgg wala day tasaaru. donc nag li gën. mooy mag ñi nañ defaruwaat ñi war a yar. waaw nañ defaruwaat. macha allah monsieur Diallo dégg nga monsieur Touré. mais am ngeen différence nag parce que yow da nga ni danoo war a dellu ci mag ñi te moom nee na mag ñi toogatuñu pour mën a yor kenn kon naka la ñuy delloo ci mag ñi parce que yow da nga ni ñun danoo war a dellu ci mag ñi mais moom nee na mag ñi amatuñ jot. gis nga loolu monsieur Diallo wax ni ndax mag ñi dañoo bind bàyyi fii wala bon dañoo jël ku leen di yaral wala buñ bëggee dellu ci mag bi ban yoon nga ni jaarale pour ñu dellu ci mag ñi. yow Oustaz xam nga tollootuñ ci jamono joo xamante ne. nit ki sax day soxla dem daara. fii nga toog fii sa téléphone bi. mën nga toog fii jàng. jàng téeru mag ñi. di déglu seen waxtaan. di déglu seen conseil. dëgg la gis nga lu baax. ku ne ko xam. lu baax ku ci dee jàkk bëtam xam ne lii lu baax. kon amatul ay ne noonoo mëntuma dem daara ja. dëgg la mën nga ñàkk dem daara. waaye tey mbir mi yombal nañ ko yomb joo xamante ne. ku ne fi nga toog war nga faa toog di xam mag ñi lan lañ doon wax démb lan lañ doon def démb. parce que mag ñi nag oustaz. tey boo demee si suñu ci këru kilifa diine yi. waaw. li fa nekk ba tey. dafa am lu ko fa bàyyi de. li tax li saa yu ñu xewlee. nga jàpp ne. boo duggee ci ville bi sax doo gisati kenn. dafa am lu ñu fa jiw. loolu sax meññi.
te loolu nag jaamu suñu borom moo ko maye. xam-xam moo ko fa indi. liggéey moo ko fa indi. kon téere yi. man dama xalaat ni sax. ni ñu koy defee ni ci école gi di ko dugal ci école gi dafa jot ñu jàngal xale yi sax njàngu maam yi. parce que xale yi nag dañ ko xamul. déedéet. des fois da ngay dem. di sagoo Victor Hugo. di sagoo Descartes. di ay seen wax yoo xamante ne wax yi rëy ci yow. wallaay suñ maam yi liñ bind moo ko gën a rëy. dañ ko wallaay ndeysaan waaw. kon ci yooyu war nañ cee dellu. dëgg la mais tey am na fu ma d'accord ak moom. mooy ci alal gi. wutin alal gi léegi tax na. nit ñi xamatuñ dara lu dul. nan lay amee. nan lay tekki mun na rafet. nga yor sa alal bu baax bu lew bu bëri. boole ci ak nit ki boo ko gisee bu waxee ngay xam nit a ngi nii. des fois nga gis nag ko wàcce ci 4x4 bu rafet. boo waxee rek nga xeeb ko. waaw dëgg la. parce que nag mbir mi tamit du alal kese. mais suuxat sa jëmm la. defar ko. nga xam ne yow mii dafa am lu la war. mag ñi daal. foog ñu dellu ci man loolu laa gëm. macha allah monsieur Touré yaa ngi dégg Diallo nee naa daal gis-gisam mooy est-ce que école yi war na ca jàngale sax téere mag ñi lu mel ni téere Cheikh Ahmadou Bamba lu mel ni téere Sidi Hadji Malick lu mel ni téere Maam Ibrahima Niass ci si ndax ñoom ay formateur la. ndax gis nga ngeen a formé moom xalaat boobu yow ban jàngat nga ci am. waaw oustaz. tey rek dama doon waxtaan ak benn réunion ak sunu directeur. ci li ma jàpp ci li mu wax. defar na ma historique u Sénégal. mu ne autant dañu doon wax su ma juumul. ministre de l'éducation. ministre de l'éducation. ñu dem ay jamono. ñu dindi loolu. parce que jàngale kese doyut. ñu dugal ci ministre de l'enseignement xaw ma nu mu ko waxeeti woon. de l'éducation et de la formation. et de la formation. xamul tax loolu. oustaz nit ki boo jàngee. ba ñëpp nangul ne am nga xam-xam. soo amul yar. ñàkk ko saxal man oustaz. am yar moo ma gënal am xam-xam. waaw dégg naa benn mag daan na wax Sidi Hadji Malick. dégg naa nga ñu ne bu mënul ñàkk. bu mënul ñàkk. waaw man ñàkk amal yar xam-xam te am yar te bàyyi xam-xam bi. li nga xam nag dinaa la ci tontu. ndax mënuñoo jël njàngale maam mi def ko ci école bi. mais dafa war a am lu jiitu loolu oustaz. arab bi ñuy jàngale ci école bi. élémentaire taxul kenn dégg arab taxul kenn mën arab. xamul tax. oustaz joxuñu leen heure bi war. dëgg du wér walaay ndeysaan. gannaaw nag li fi am as tuut. ñoom doyul. amuñu heure bi war. kon boo ci dugalee leneen oustaz nu muy demee. li war kay mooy. ñu def réforme. jàngale diine bi. maanaam mooy jàngale maam bi. ñu taxaw jox ko ci wàllam ba mu doy. parce que nag fi mu toll nii mooy sunu dernier repère. mooy sunu wéeruwaay bi nga xam ne. wax dëgg yàlla bu ñu fa dugalee sunu baaram yàlla mën naa def mu sotti. mais nag tànk nag. oustaz yi joxuñu leen heure bi doy. def naan 30 minutes xaw ma 45 minutes lañ am par classe. balaa ngaa ñëw ba préparer. bay sa leçon bi bay révision. presque 20 minutes yi jeex. balaa ñëw am na sax nu muy demee balaa ñëw recopier leçon bi sax. ñu ne heure bi jot na. dëgg la waaw oustaz kooku nu muy mën a jàngale. maanaam mbir mi li muy nirool. dafa mel ni. dañ leen koy cofal. te bu ngeen xoolee tout sax ñu nanguwaat ko ci yéen. am te bu ko sa loxo laal. voilà am te bu ko sa loxo laal. très bien loolu nag tant que mu ngi foofu. jàngale maam bi. waaw wax dëgg yàlla ñu dugal ko du yomb. du yomba bu ñëwee it day doon dugal rek. te du am benn apport. man fi ma doon xalaat sax. lu mel ni comme ni mu ko waxee histoire yi ni jàngee naan xaw ma tubaab ba fee def na nangam ak yooyu. ñu jàng histoire Cheikh Ahmadou Bamba te mu jaar ci géej gi wala boo Cheikh Omar Fouti Tall. waaw man loolu laa doon jàpp. oustaz ndax yow am na lu mu mën a jural. man dafa am lu ma gëm. sama gëm-gëm la bu nekkee noonu maa ko gëm. bu nekkee du noonu man maa ko gëm. xam nga muy la. oustaz leçon yi ma jàng. tey boo demee sama kaye doom. soo ko ubbee leçon yooyu nga fay fekk.
xam nga loolu muy tekki. fanweeri at. ci wàllu njàngale bi. bu nekkee bougé na mais leçon yooyu bougé wul. dëgg la dëgg la. beneen bi. tey dañ la jàngal nasaraan bi. tey buur boo wax. looy wax. il a été tué. buur booy wax rek. looy wax Faidherbe. Dodds. ñooñu ñoo ko kii. waaye léegi ne xale bi ngay wax loolu. mun nga limal ko ñi jàpp ne ay maamam lañ bokk ak moom muy nit ku ñuul. tubaab bi rey na leen. mais xale boobu du xalaat ne waaye est-ce que sama maam kon est-ce que lu mu fi def. dëgg la. gannaaw tubaab bi loolu sax moralement. da lay cerner. ba yow sa xel di nga nangu ne. peut-être tubaab bi kay. li mu fi liggéey moo ëpp doole sama maam. moom réussir na ko quoi tubaab li mu bëgg a des macha allah Touré mais Imam Diallo est-ce que bon Touré li mu wax nii ñun ñun gëmee ñoom Faidherbe ba yooyu est-ce que loolu du complexe est-ce que du complexe sénégalais wala complexe Afrique ñu amul complexe ci tubaab bi. complexe bu rëy. waaye nag complexe boobu yaa Oustaz. ci ñun la commencé de. mais suñ maam yi nekku ñoo lay complexé de. non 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 parce que maa ngi dégg ci taarix ñuy nettali. bi Baye Niass adressé lettre président États-Unis di ko félicité. biñ ne dem nañ ci jaww ji mu ne ko lu alxuraan bindoon na ko. waaw. xam nga boo Oustaz xam-xam bi bu desee. foog nga complexé. dëgg la. mais bu nekkee li nga jàng leer na. mën nga koo expliquer. Oustaz foo wax rek nit ñi jox la cër. parce que ku ne xam ne na ci wàllu arabe langue bi ak jàng naar ñi yàlla may na leen ci fasa. mais ñu ñuy nettali que Baye Niass jiite na fii juma. ci benn réewu naar. nit ñi di ko lamb xool ndax nekkul dafa pentiiru. loolu xam-xam la. kon complexe boobu li ko gën a waral. mooy problème xam-xam bi d'abord. Oustaz. gis nga société bi ni mu mel tey. te nga indi débat. débat bi nga indi Oustaz dafa am solo. tey débat bi nga teg. li ko gën a am loo solo mooy. Oustaz. yow mi aw ñu formé la fi ñu la formé. nga jàng diine. xam li yàlla wax. xam li yonent bi wax. Oustaz bu ñu la joxoon keesu li état bi doo ko randal. déedéet. parce que xam nga lan la ci yàlla wax. boo xoolee temps yi li xew ci ay Covid 19 bii. da lay won ne. njàngu maam yi buñ ko dugal woon ci biir école yi dëgg la waaw. jox ko temps bi war. ñu formé ci xale yi. formé ci nit ñi. buñ xam ne alalu mbooloo. kenn waru koo randal. Oustaz di am temps yi du am. dëgg ju wér walaay ndeysaan dëgg ju wér. te lii nag dafa war a woo. ñi yor njàngale bi. ñu xam ne. am na loo xamante ne de. man gëmuma ne. kuñ ne yàlla nee na. yonenti nee na. nga jàng téere mag ñi. di jiite nit ñi jumaa ji leen ne lu ngeen da ngeen war a dellu. ci lu mbaax. waaye Oustaz koo kenn du ko jox kees mu koy ràndal. kon boo ko ràndalee rek. mooy formation bi des. baaxul dëgg la macha allah. kon njàng ji. Oustaz. réew dara yoru ko lu dul xam-xam. réew dara yoru ko lu dul jàng. te ñu bàyyi wax sa xalaat bi. wax sa xalaat. Oustaz am na loo xamante ni. xam-xam la laaj. te xam-xam boobu nag. njàngale maam yi buñ ko jëlee. seen téere yi ñu dugal ko ci biir njàngale bi. wàññi programme bu gudd bi nga xamante ne ñëpp ngi ne dafa gudd dañ am na lu ñu ci war a dindi. kon ñu dindi ko remplacer ko diine gi. dëgg la. mun xale bi day dem bo day def les deux di jàng alxuraan bi ñu ko koy jàngal ci école yi mooy jàng français. fekk soxlaatul sa bu wàccee ngoon dem ci Oustaz daara ba di jàng. dëgg la. kon loolu yëpp Oustaz man dama jàpp ne. dafa jot ñu dem ci loolu. mag ñi daal ku leen topp. doo détourné. macha allah dëgg la. ñu détourné yëpp. waaw jàpp ma ne mag ñi lañ doon topp. waaw am naa ci yaakaar ne walaay ndeysaan. loolu nag. Oustaz yi dañ ca war a taxaw. parce que nit ki nag da lay fekk ci xeex. jàppale la. nañ ci taxaw. def délégation dem ci kilifa diine yi. ne leen rapport bii nga xamante ne génnee nañ ko muy Covid. mu am détournement yu bëri yiñ ci gis. waaye fexe leen ngeen dugal diine ci école yi. jàngal nit ñi ñu ragal yàlla. waaye ku ragal yàlla. xalaat bàmmeel. saa yenn yi daal doo ko def. wallaay ndeysaan. dëgg la. macha allah
macha allah Imam Diallo ni nga lu am solo ndeysaan bu ma la déggee daal dafa mel ni Touré ci li Diallo wax nit il faut ñu delluwaat ci njàngu mag ñi wala ñu dellu ci diine ndax yàlla même yàlla sunu borom moom ñun la jébbalaat yàqu-yàqu bi nee na ñun la mu ni saharal fasaadu fil barri wal bahri sahara feeñ al fasaadu yàqu gi muy lekk alali jàmbur wax lu amul jëw yàqante sol lu bon mu ni loolu lépp bi màkk sabat ay dinaas doomu aadama yi ñoom la loolu yàlla moom ñun la ko jébbal kon ñun ñoo war a defarwaat mais est-ce que du ndax ñi ngi dégg ñu ni këpp na kees toujours bon ay ministre lay doon ñoo xam ni graté nan jàng na ba ni am nañ master ci français mais kon est-ce que njàng moomu kon ban effet la def kon waaw oustaz loolu da nga may may ma xàjjale ñaar yu bokkut xàjjale njàng ak jikko bokkuñu nit ki amal diplôme ba néeg bi fees sa jikko bu baaxul lu ñu la jox nga yàqu ko mais kon njàng ma amul njëriñ njàng ma amul njëriñ noo xamul sax jàng bi ñuy jàngale nii yaa ko wax léegi ay ministre ñoo dëppoo kees waaw pourtant jàng nañ ba am diplôme est-ce que am nañ xam-xam man mënu non am nañ xam-xam d'accord nga jàll man d'accord ma oustaz li nga wax ni loolu oustaz man d'accord ma ci am nañ xam-xam amul déedéet xamu tax ma ne am nañ xam-xam xamu tax parce que dama jàpp ne li yoon wax nit ki balaa nga koo fal na nga ko saytu fànn si fànn bu ne ci wàllu diplôme wàllu njàngal dama jàpp ne man li ma jàpp képp ku ñu fal saytu nañ ne yow xarañ nga xarañ boo xam ne war nañ la ko jox ñu jox la ko mais xam nga fa lañ juumee saytuwuñ bu baax jikko bi oustaz man mënuma gëm xam-xam bi oustaz gis nga xam-xam bi moom nga xamante ne ah du ma d'accord ak monsieur Touré parce que li tax oustaz diplôme du xam-xam macha allah diplôme du xam-xam kayit la rek kayit la rek oustaz si oustaz des fois nga gis koo xamante ne maîtrisard waaw wallaay ki am BFEM ki am BFEM moo ko ëpp xam-xam kon nga xam ne mbir mi du ci diplôme déedéet mbir mi ci mat la mun nañ laa former awal la fi nga war a aw yëpp am diplôme yi nga am war a am yëpp terewul xam-xam bi des fii nag dommage que nit ñi léegi diplôme yi la ñuy diplôme du xam-xam ñi am diplôme xam-xam pusa sax defaruñ ko non ñi ma ci gis suite pusa laa wax nga baal ma dafa am fu mu leen bëgg a xëcc xam nga muy la werante wuñ ne oustaz la jàpp naa ne li tax nga ne oustaz nga parce que yegg nga fi fu ñu war a wax nit oustaz ñu la koy wax ci njàng da nga wax ci baax si jàpp naa ne boo nekkee oustaz xayma naa jikko bi nga war a yor ne maanaam modèle la nit mën na cee roy ba raw loolu yëpp xam nga am na mais oustaz ma génn ci biti gis ngay def loo xamante ne même boo ma gisul dinaa làqatu ne oustaz bi li tax mu ne oustaz ba pare di def lii loolu du diplôme ba loolu sa jikko la kon awma xam-xam non oustaz ki xam non déedéet mënul nekk nit mënul am xam-xam ba pare di jëf nit la mu jëf la xam loolay xam loolu la xam non monsieur Touré li wax gis nga xale bi Diallo attends xale bi boo ko joxoon devoir jox ko adwaas ni ko 1+1 mu jox la égal 5 xam-xam bi mu am la jox oustaz xam nga ci li ngay wax li mu am moom la jox oustaz waaw li ngay wax nii li tax mu am solo mooy ñu ngi wax diplôme ñu ngi wax dellu ci njàngu mag ña est-ce que tool ñaar ñi ñoo war a ànd xam-xam ak yar ñu ko am xam-xam te amul yar oustaz nañ ma baal de waaye pour nga jëf lu rafet sax day xaw a jafe parce que jikko nag lu am solo ci nit la
mun nga jàng di am lu ne mais jikko ji bu doyee bu dee matul baal ma jàllo dama jàpp ne xam-xam bi la tax di jàng daf lay defar jikko yu safaan yi nekkan ci yow xam-xam bi daa war a ñëw pour dindi ko bu fekkente ni mënu ko dindi rek c'est pas la peine wala déet li la tax di jàng même bu dee ci arabe ni ñu ko tuddee at-ta'lim wa tarbiya xamu nu ko français waxe jàng ak yar bi la maître bi jàngale wala oustaz bi jàngale na la ni la sàcc baaxul fen baaxul yooyu parce que jàngale classe bala nga dugg ci néeg bala nga dugg ci classe na nga fëgg élèves yi nu ñuy def doo ko wax bala nga amoo droit dugg ci beneen classe te fëggoo bu dikkee nu muy def est-ce que du fëgg mais loolu xam-xam la bu nekk ci bopp bi daf koy pratiquer. xam-xam bi nag aussi oustaz tamit loolu tam bul fàtte. moo tax man la oustaz si sànq. nee naa la. oustaz gis nga mag ñi lañ fi bàyyi. boo ko jëlee boole ko njàng ci. ak modernisation bi. nga am citoyen buñ defar bu baax. parce que yar gi tamit nag. ci kër ga lay njëkkee. bul fàtte loolu. parce que tey tamit doo jur sa doom rek. sànni ko ne ko waa école ba defal leen ma ko. école ji dañ koy jàngal. mais yow ci kër gi tamit war nga participer ci yar ci. boo tax ne boo participer ci yar gi. am na xale yoo xamante ne biñ seen njëkk école sax biñ ñëwee mais da ngay xam ne xale la mais kii dañ koo defar. kooku jàngagul dara. dëgg la kooku dugalguñ dara ci boppam ci njàng. mais yar nañ ko ca kër ga. te yar ji am solo ci kër ga. te yar ji fi muy njëkkee mooy ci jàng. won xale bi ne kii sa kilifa la. won xale bi ne ëllëg boo màggee. boo nga am ay responsabilité ñu dënk la alalu mbooloo mi. moomoo ko. lépp loo ciy def na leer. bu ko def ngir ñi la dënk. xoolal suñu borom. xoolal man mi sa papa. bi mu xoolal famille bi. mosuñ joxoñ kenn baaraam ne ko yaa def lii. day tax xale am jom. xam fi mu jóge xam fi mu bokk. bu lépp loo xamante ne balaa mu koy def. xalaat waajur yi. parce que nag doom mun na gàcceel waajuram. comme mun na yëkkati waajuram. kon njàng bi oustaz. yar ji ci kër ga. ne nit ñi jàppale. école ba. du yar xale yi. dëgg la monsieur Touré na nga nu leeralal ndax ba léegi man mënuguma ànd ak yow ci li nga ni. xam-xam ak jikko bokkul. waaw oustaz. waaw. man ñii def jàng ba pare di def leneen dama ni jàngunu amuñu xam. waaw xam nga oustaz. am nañ xam-xam de. ah man noonu loolu d'accord. oustaz il faut ngeen indil ma argument ju leer ji wane ni am na xam-xam. oustaz. waaw xam nga dafa parce que xam moom jëfee rek lay firi. bind nañ fii dañoo interdit ko fi sax loolu moo tax dañoo baal leen ma ci baat bu dis bi. bind nañ fii ne dañoo interdit ko fi. tuur ndox nga liir ko boo fi tuuree ndox rek mooy kon jëlatu woon nga ko doon liir. waa xam nga oustaz yow dégg naa la bu baax. mais dama ne la oustaz. jamono bi daw na daw boo xamante ne. boo ci seetloo rek. di nga gis li ma lay wax. parfois jamono. dina tëddee noo xamante ne ku amul yar bu dëgër. jamono mën na la wàll jikko. xamul tax. parfois jamono da lay tëral noo xam ne da nga naan comme que nii la ñuy def wala comme que léegi nii lañ oustaz ma jox la benn exemple gis nga ñi ne ñoo këppoo kees. wala ñoo xaw ma nu ñu koy wax détourné. xaalis boobu boo ko toppee ba topp ko. waa ji tegu ko nii rek. am na ay mbokkam ay jegeñaalem ay leneen société bi moo tëddee noonu xamul tax. oustaz man Sénégal bii laay gis. ñu fal la ministre. wala nga falu député. sa waa dëkk di xawaare. te lu muy tekki oustaz. maanaam diwkat jot na ca. mbokk ya danañ jot. dëkkandoo ya danañ jot. oustaz say dëkkandoo ñoo lay pousser parfois sax nga def yenn yi diw ba mu ca tolloo def na nii ak lii. dafa am benn théâtre bu amoon yàgg na. bi may xele. ñu koy wax un DG peut en cacher un autre. kii directeur la ñu faloon ko benn société mu topp noos bi. waa société ba mu reewal leen ku ci soxla xaalis bu jox la. ba société ba daanu ñu dàq ko. yal na ko yàlla yërëm ki ñu faloon directeur bu bees bi faatu na mooy suma juumoo Cheikh Tidiane Diop bu Thiès. ñu ñaan yàlla yërëm ko. amiin yaa rabbal aalamiin. ñu fal ko directeur. mu ñëw nag ni dëgg rek lay doxal.
waa délégué bi. délégué de personnel xam lu ñu doon wax. xoolal gis nga société bi bu ko yàq. lii moo fi am lii moo fi am. oustaz société bi noonu lay doxee. maanaam tey ku këppoo kees. daa am ñu topp sa nopp di la mbiw ba nga def loo mënut mais du ñàkk a jàng de man nangul naa seen njàng nangul naa leen ko nangul naa leen seen diplôme mais oustaz xam nga la moo des. jikko ba moo des. parce que xamu tax njàngu maam yi nag kaa lañ wax de. njàngu maam la ëpp à 70%. jikko bu rafet la ñuy def ci yow ba pare. waaw li ñuy wax tarbiya. ñuy wax tarbiya. waaw jikko bu rafet la ñuy def ci yow. yaa ngi dégg. doog a def ci yow xam-xam. dëgg la. moo tax nag boo jaaru ca njàngu maam ya. amoo ba way jur bu dëgër ci yooyu. oustaz sa jikko. foo dem wane ko te du wokk te boole ak sa du bokk ak sa diplôme. bon man de loolu jaaxal na ma. arab dog bi ma la ci indi rek. li nga ni say mbokk ñoo lay poussé. pour këpp loola kees. Omar ibn Abdul Aziz ñëpp dégg na ko. toog na nekk amirul mu'minin mën naa ne ko bu doon maman ñu ne nekk na président de la république. am réunion ci palais bi ñu toog def réunion ñoo ngi taal clim yi ak lampe yi. mais bi ñu demee ba réunion bi jeex ñuy waxtaan beneen projet dafa fay lampe yi. ndax du projet réew mi. du projet réew mi mais kooku jëfee na li mu jàng wala di Diallo. jëfee na ko oustaz xam nga Touré du ma d'accord ak moom. ci bi mu ne waa koñ ga wala waa dëkk ja. waaw ñu lay poussé. loolu yomb na lool. parce que nag. te jikko bu baaxee. nga xam li la indi. fi nga toog. nga xam ne am na ñoo xamante ne mën nañ laa ëpp xam-xam lool. mais ñu dënk la. waaye waa dëkk ba wuñ laa poussé nag ba ngay détourné xaalis boobu moomul nag. parce que loolu yëpp tamit. waaw. oustaz des fois nga gis kuy jàng bu di jooy. di jiite jël saar jooy. peut-être man mi nga xamante ne bu dee jàngul. xaw ma li saar bi du wax. du ma ci am benn yëg-yëg. damay ñëw rek julli dem. dëgg la. gis nga bu dee li ñuy wax li xam nga ko. nga xam suñ borom li mu ciy wax. waaw oustaz waaye waaw la lay jooyloo nag da laa war a yëgal nag Imam Touré. yëngal doo xaalis bi doo ko yóbbu. ba ci même xam-xam bi nga jàng ci français bi nag war na am effet bu mu def sa bopp. dëgg yàlla. waaw sa conscience. waaw war na laa mun a tere. def yenn. waaw. nag. nit ki tamit nag. gannaaw jàng ji nag. xel mi tamit dafa am lu muy jëriñ. daf ci am rôle looy. sinon tamit. dëgg la peut-être jarul doon ngay dem école. yàllaa ko wax de sunu borom subhanahu wa taala. jarul doon ngay dem école. question la bu mu posé ni ndax ki jàng ak ki jàngul est-ce que yam nan. waruñoo yem ate de. loolu la wax bokk même alxuraan. waruñoo hal yastawi allazina ya'lamuuna wa allazina laa ya'lamuun ndax ki xam ak ki xamul ndax yam nan yemuñu jëf lu seen i jëf warul tolloo dégg nga seen i waxin kazalika ak seen comportement ci yëpp mais bu demee ba comme li nga wax moo tax même tur diplôme yooyu aw tur la rek ndax li ma la wax bari na ñu fi yore diplôme ma ni pousse defaruñ ko lan produire réew mi. oustaz gis nga bu ma juumul bu dee juumuma. bu dee juumuma ci. ma war a tudd Ousmane Sembène. waaw yaakaar naa BFM rek la am. Ousmane Sembène. ay xam-xam. waaw. bind ay livre doon borom xam-xam. ñëpp nangul ko. mbir mi tamit des fois nag. nit dina am BFM. am xam-xamu maîtrise. si. nit am maîtrise am xam-xamu ki am BFM. mbir mi du ci tip. moo bari sax way walaay. gis nga gannaaw bi ngay demee école booy jàng booñ defar la. leen ñali sa diine war na koo mottali ci yow. leen ñali sa jikko mottali ko ci yow. leen ñali say waajur. def ko ci yow def ko ci yow. dëgg la. ba lépp loo war a def rek. xalaat askan wi. parce que nag nit ki gannaaw bi mu demee jàngi. xam. dimbale ñi xamul ñi moo tax. ñëw yee ñi nga nekkal. mais bu nekkee yow mi jàngi yoon yaa gën a boon ñi jàngul. société bi day mujj jaxatu te léegi nag. di jaxate société bi loolu la. bakk ñi jàng. ñoom ñooy tëpp. ñoom ñooy détourné. ñooy teg ay dil ñooy def lu bon. te xaaruñ ci loolu ku jàng. ku jàng da ngay womoot ñi jàngul. wala leen yoon ne leen fii la ñuy yoon. kon nag. suñ école gi. xoolaat ko jot. waaw.
waaw oustaz man de wax dëgg yàlla damay fekk monsieur Diallo ci li mu wax. gis nga part de responsabilité. dafa bëri dañ koo partagé. mooy lan. ci njàng beeg jikko bi ma la wax. dafa am loo xamante ne aussi tamit mu ngi ci suñu doxalinu réew. oustaz Sénégal bii ngay gis. koo xamante ne alal bi mu am. donn wu ko ci baay. donn ko ci yaay. nekkul liggéeyam. ñu fal ko ci diiru juróomi at. mu am lu mën a defar hôpital. ça c'est mu am lu war a mën a defar hôpital te loolu du ko gêner benn yoon. du ko gêner benn mais lan moo ko waral. parce que politique bi ñu toll nii. dem nañ ba jàpp ne. ba jàppoon ne. boo bokkee ci mouvance bi nga xam ne ñoom ñoo falu. mbumbaay la lu la neex def. pourtant. ci arsenalu état bi. teg nañ ci ay bànqaas yoo xamante ne. fu nit ki toll. war na laa mën a saytu. si. mais est-ce que buñ saytu woon ñii ca départ ba coow lii dana am. déedéet. lan moo tax. dañoo jege woon. dëgg la nguur gi fi nekk. man nag may lancer un appel. parce que nag oustaz. maa ngi bëgg a yàgg. di ñaan yàlla gën a yàgg. Ablaye Wade fekk na ma fi. Macky Sall fekk na ma fi. Diomaye président. moom it aussi fekkante nañ fi. mais ñaar yële dama gis ni mu demee woon. bu Macky Sall laa ci gën a miin. ñu doon wax traque des biens mal acquis. maanaam topp amin bu lewut. coow li bëri woon trop. riir bi bëri foo toll jàppal diw indil diw. dem ñu àtte ci kenn. taxañee ko yóbbu ko. ba tey kenn gisatu ko. coow la jaar foofu fay. ba tey ci li ma xam. bu nekkee am na it yëguma ko. dégguma fu ñu defee bilan. ñu ne lañ doon topp lii lañ ci topp. ci Karim Wade. voilà lii lañ ci topp. lii lañ ci am te jàpp ma it ne nee nañ dugal nañ ko fii ci état bi. may ñaan nag ñi fi nekk. ñu bañ a def noonu. lépp loo xamante ne. topp nañ ko gis nañ ko. te tamit oustaz gis nga nit ku buy def dara. dafa war a am njeextal. su nekkee tey li ñuy topp nii. war nañ cee mën a tabax hôpital. bu jeexee oustaz na yëg loolu. bu nekkee suñ ko jàppee mën na wàññi dund bi oustaz loolu na nga ko yëg. dëgg la. nga xam lu may bañ. ñu def ko riir. coow jàppal diw indil diw ñu jaar foofu nax saay. gis nga alalu réew mi. képp ku ko yor. yaa xam noo ko yore. ak ba nga ko yor koo dendaloon ba kenn sañu laa lañ bët. oustaz dama jàpp ne loolu war naa jeex Sénégal. parce que nag réew duñ la fal nga war a dundal réew bi di dundal réew bi. nga war a dundal réew di dundal réew bi. wallaay. yaa ngi dégg. xoolal tey boo demee àll ba am na ñu amul courant ba léegi. si. am na ñu amul ndox ba léegi. am na ñoo xam ne amuñu ambulance. buñ feebaree dañuy yéeg saret yëngatu bi rek mën na laa rey ci yoon bi. waa léegi nit toog ci ay milliards. ñaaw na. oustaz milliards xam nga ñaata la. déedéet. mu ngi mel ne rek nga tegle ay 10 000 ba génn Ndakaar oustaz. allahu akbar loolu mooy milliard. ay milliards. allahu akbar. allahu akbar ndeysaan. oustaz loolu nan la ko nit di amee. dëgg la. oustaz dama ne la ngay fayee ko sax weer 1 million. waroo doon milliardaire. waroo doon milliardaire. waaye léegi nit ki nan la liggéey si diir bu gàtt. liggéeyal am loo xamante ne waxuma moom waxuma doomam waxuma sëtam mais sëtaati sëtaatam sax di xëy di lakk 50 000. par fan mënu ko jeexal. dama ne oustaz loolu du diplôme loolu jikko bu yàqu la.
li ma wax nii jikko bu yàqu la oustaz am na loo xamante ne boo ko sañee sax wala nga mën ko sa jikko war na koo rus dégg nga boo ko mënee sañ ko wax dëggal sa jikko war na la ko mën a tere mais jàll li Touré wax buñ ko bëggee dindi ci réew mi ban yoon la ne aw pour dindi ko oustaz loolu nag mooy problème bi parce que pour dindi li wax lii foog nga boole ñaar ba ñett d'abord nga am ay njiit yu jub yu bëgg réew gis nga tollootuñ foo xamante ne day am ñoo xamante ne daal ñoom ñoo ñuy jiite daal daal ñooy nekk ci jàmm ñoom mel ne daal ñoom ñooy les vrais sénégalais ak le bas peuple ñi nga xamante ne pour ñu assurer jett añ yi sax problème la nit ñi di bàyyi loolu di continuer oustaz xam nga dañoo war a jël ay loi yoo xamante ne képp ku laal alalu askan bi nu mu mën a toll bu dee fonctionnaire nga yow dañ lay rajo dootoo bokk ci fonctionnaire loolu jaatu waaw dëgg la oustaz yow kenn dootu la fal dootoo fale ñu won adduna bi yëpp kii ku bañ réew mi la ku bon la bu ñëpp gisee loolu keneen kuñ dëkkati da nga xam ne alalu mbooloo daal bàyyi la sant dëgg la parce que nag oustaz man ci àll bi laa dëkk des fois nawet bi nit ñi amuñ fu aw nit ñi amuñ ay yoon nit ñi amuñ ay poste de santé nga gis ci loolu koo xamante ne nañ la moom daal mu ngi tëdd ak 500 millions sénégalais yi mu ngi tëddee 1 milliard sénégalais yi avec une conscience tranquille amul benn problème loolu bu ñu ko jëloon dugal ko ci àll bii ñi amul courant ñu utal leen courant ñi amul ndox ñu utal leen ndox xam nga bu ñu demee tey ba fii courant nekkatul luxe fi ñu ci toll 2025 courant du luxe nécessité la ku ne ko war a am parce que tey yow mën nga am projet ma am projet ñu dëkk ci àll bi mënuñ koo doxal nga amuñ courant dëgg la ne nit ñi bàyyi alalu réew mi ku ko jël amul nga daw dem ci benn sëriñ mu lay couvrir déedéet parce que tamit nag diine tamit nag mënut a couvrir ku sàcc déedéet waaw munoo sàcc ba pare sallam de dem ci benn sëriñ dañu même doomam Fatima bu da sàccoon ma dagg loxo wallaay kon genti mbindeef bu waxee ci loolu nga xam ne kon kenn warul sàcc ak noo mën a doon ak daraja boo mën a am te bon li ma jaaxal man boo gisee dama fiir nag ci langue arabe bi ma nekk français bi moom dama cëkkeet damay faral di dégg Oustaz Aliou Sall mu koy wax mu ne gis nga même français bi dañ koy jekkal au lieu que ñun dafa sàcc dañuy wax na daa këpp kees la ñu xoolee am na beneen forme bu ñu koy jëlee voilà shukran waaw dana war a wax dafa sàcc parce que alxuraan sàcc la waaw gis nga Oustaz loolu xam nga loolu waaw loolu Oustaz defar rek loolu Oustaz ñii yëngu ci wàllu politique dañ ko yàgga naxe askan bi mais léegi nag askan baa ngi yeewu parce que boo xoolee ca Senghor ñëw ci Abdou Diouf ba laal Ablaye Wade tuuti parti politique yëpp baatu tubaab lañ ko doon tuddee waaw sama maam ba nekk mbelbuk xamul luy loolu ñii naan parti socialiste ñii naan PDS parti démocratique sénégalais LDMPT kenn daal moo fi nekkoon tudde boppam garab gi waaw Iba Der waaw garab gu léegi Oustaz yàlla dafa def gis nga diggante Macky Sall président Macky Sall waaw ak waa Pastef lu bëri leer léegi sama yaay ja nekk jaxaw parfois daf may wax ci politique loo xam ne man xaw ma ko pour wal na ne askan bi léegi bëggal nañ seen bopp politique ba tax na léegi politiciens yi dañoo wëlbati baat yooyu tudde ko ay olof pour jot kan sama maam ba nekk dëkk ba te jàngut taxawu Dakar waaw si dëgg la taxawu Sénégal gor ca wax ja waaw nan sax am na lu bëri na ay parti bu loolu moo lay wan ne léegi changement nga am ñëpp yeewu nañ gis nga fii réew yi bu guddee ñëppay fatu waaye kenn nelawul te loo yaakaar ne gars yi bàyyiwuñ ko xel loolu lañ teg seen baaraam di la xaar wallaay ndeysaan dégg nga wax
réew mi nag oustaz pour mu jag man bëgg naa dictature dans le bon sens tey réew yi avancé yëpp boo xoolee ka fa nekk day mel ni day def dictature dictature mooy lan dans le bon sens nag laa wax ku def lii ñu daan la ku def lii def nii si gis nga Sénégal bi ñu nekk nii dañoo maslaa ba fënaxal Sénégal tey mais am na dëkk yoo xamante ne oustaz ñemewoo sax naan sànni kaas bi ci mbedd bi lu ko waral nguur bu dëgër mais nag nguur na bu faloo di séntu la ko fal ëllëg du mën a liggéey falu nga tey mais suba yaa ngi séntu pour bëgg a fal wax pour bëgg a fal oustaz doo liggéey parce que boo bëggee fal il faut nga ut ay xarit waaw te xarit yooyu duñ ñëw neen dëgg la moo tax nag da ngay yemale mandat bi ak bay ñëw boo ko amee baax na boo ko l'essentiel gis nga nag fii ku fi liggéey ñu fal la xoolal ñi fi ne buñ liggéeyee jarul ñuy dem élection mais nag buñ liggéeyul bu leen yeboo ñu takk seen mais gars yi dañ leen di fo danañ fi jële man mos naa dégg Ousmane Sonko mu wax moo boo xam ne dama ne bu fekkee gëm na ko parce que suñ politique bu dellu woon foofu rek réew mi dox mu ni yonent bi mooy royukaayam sallallahu alayhi wa sallam ci politique mos naa dégg ñu ni moom wax na ko ah jamono yooyu xuma day campagne xaw toog na ba pare mos naa dégg daal ñu ni mos naa ko gis wax na ko oustaz wax na ko waxaat ko man wax na ko sama kanam ndeysaan meeting bi ñu amoon Kër Massar ma demoon wax na ko sama kanam ma dégg ko te ay nit sax wax nañ que am na daara alxuraan këram kon kooku lu ñu wax ni lu mu gëm la dëgg la du lu muy lambatu waaw man ni mu ko waxee bu ko gëmee te di ko jëfee nag te gëm na ko oustaz dégg nga xam nga lu tax parce que l'islam doo ñëw pour defar mais ñëwul pour yàq ak ñoom nan daan jiitee dégg nga dama la ci jox ñaar rek après ñu dem masalan mën naa jëkke sax ci yonent bi benn xoolal moom nekkat na yonent mais fekk nañ ko mu tëdd ci benn bassan ba yaramam marqué waaw ci bassan di gën gi mbindeef tëdd ci bassan ba yaram bi marqué Omar tiim ko di jooy da daan génn di doxantu ci mbedd yi ku ko bëgg a gis ko même ki nekkul jullit sax muy xale yu ndaw yëpp boobu benn la ci ñaareel bi Omar ibnu Xattaab bi mu nekkee njiit te mu musul nangu sax ku ko woowee président amirul mu'minin nanguwu ko li tax nag mooy da comme ko doon wax ni moom dafa wax ni ñoom lay xool ci politique ñoom di doon politique parce que diine l'islam politique la da doon politique Omar da daan dugg ci biir koñ yi ba fi mu trouvé mën naa la ci indil ñaar benn guddi mus nay dox ñoom toujours bu kii jot dañuy dugg di xool nit ñi ban problème la mu am parce que nit ñi boo leen jiite nag il faut ngay dugg ci biir dégg nga Omar da daan wër ci mbedd yi Madina yi région yeeg fu nekk muy xool bu guddee ban problème la nu askan wi am te la ñëw ba fekk benn jigéen bu toog xale yaa ngi jooy wër ko mi ngi teg benn cin te cin bi mu teg ay xeer a ci nekk mu ne ko lu xew xale yi danoo feebar mu ni déedéet lu ñu jooy mun dañu xiif mu ne ko li nga tin bi nga teg yàkkal leen bokk bu ñor rek bu ñoru mu ne ko dara nekku ci kat ay xeer laa ci def dama leen ko bëgg a naxe rek pour ñu nelaw keroog Omar dafa dem këram indi sunguf indi suukar indi lu ne ci ay tonnage jox ko li tax may indi loolu mooy même yow mi bëgg a jiite bul di toog sa kër toujours rek wala nga toog sa bureau di xaar dafay jaadu ngay génn di xam tali yi war a defal fi nga ni war na am ay ambulance ñu amul ndox dafay jaadu waxuma ni ñoom defuñu ko de dama ni ki ni dafa bëgg politique l'islam dégg nga ñaareel bét sànq maa ngi leen di yonent bi lu mu wax ci wàllu comme bi muy wax ni kat même ñi niy toppit lu ci yoon wax nañ ko def
même bu dee ko far ak ñoom même bu dee rakk parce que sallallahu alayhi wa sallam indi leen nañ ko ku sàcc ñu am ku ñëw def intervention dana ko même bu doon Fatima sama doom dañuy dagg loxo bi loolu moo tax may indi adak dag boobu Aboubacar Sadiq bin ko falee amirul mu'minin bi mu xëyee dafa war mbaamam dem marché ba mbaam la war nee ko mu ne damay liggéeyi kat kon képp kuy njiit da nga war a liggéey waaye ci ñi ëpp ci DCI yi directeurs yi ba ci médecins yu mag yi ñu ci baree bari néew na nga gis ñu xëy 8 heures. oustaz loolu li nga wax nii li koy déggal mooy tey boo duggee fii ci boo jógee fii rek clinique yi bëri yi leen moom waaw ay médecins yu liggéey hôpital waaw nit bu fa demee nga ne ko lii amul nga détourné ko mu dem sa clinique ba tey loolu yëpp oustaz dañ cee war a jóg gis nga réew bi defar ko rek du yomb parce que rek li Touré wax léegi-léegi kuy xalaat deuxième mandat nag doo ko defar waaw yow xalaatal yàllaa la jox réew nguur moo koy joxe yàlla walaay ndeysaan te ku ko neex rek la koy jox dëgg la bu la ko joxee nag nga def ci li war wàccoog moom wàccoog askan bi ndeysaan bu ci xool lu neex nit bu ci xool lu naqari nit parce que di politique bi ñuy wax de lañ bëgg a def buñ ko defee askan yoon na ci gis boppam kon yàlla nañ ko def parce que nag aussi nit ñi dañoo sonn oustaz depuis ñaata at depuis 60 ba tey réew mi demul wallaay kenn xamul ban réew lañ am demul taxaw ay nit ñetti nit daal ñoo fi nekk juróomi nit yor alal réew bi dëgg la ñeneen wallaay ñi daal ndeysaan moom wallaay mel duñ ay ndeysaan sénégalais waaw loolu nag nañ ñu dimbale ñu defaral ñu réew mi ba oustaz ñu ñëpp bokk wallaay ndeysaan ñëpp mun ca jot wallaay ndeysaan macha allah waaw jafewul waaw peuple bi bëgg nag woon nga jàppale leen taxaw nag waaye ñu ngi mooy wax ne heure bi jeex na takk oustaz émission bi bëgg woon nga taxaw xanaa ñu dellu si at dana ko kii ndeysaan macha allah ñu ngi naan jeex na takk Touré sa tàggatoo lay dénk ñu la doon seetaan ak laaj boobu bul ko fàttewaale waaw laaj bi dafa am benn waaye buy laaj ne gis na ki mu bëgg kooku it bëgg na ko waaye daal yëkkati sa micro ci kaw waaw ma ne laaj bi benn soxna moo koy laaj mais gannaaw bi mu gisee góor gi mu bëgg ku góor gi aussi bëgg na ko mais daal affaire bi daal ci waajur bu góor bi la dese waajur bu góor bi nag moo taxaw daal ne du ko mayee ah ñoo bokk nag ci lépp waaye may muy laaj it ndax nijaay mën nañ koo mayee dëgg la waaw man tam ma ne ko loolu de xanaa su ma demee ca télé ba danaa ko jàllale oustaz parce que man xarañu ma ci yooyu oustaz nga profité xam naa mu ngi lay déglu nga profité jàllale loolu balaa kii bee kii macha allah Moussa Touré nga ni ñaari xale bu góor ak bu jigéen dañoo bëggante mbokki ku jigéen ki bëgg nañ xale bu góor bi waaye papay xale bu jigéen bi moo ne xale bu góor bi duma la may sama doom mbokki xale bu jigéen bi muy ndijaaya ni ko boo ñëwee ñu may la ko ngay laaj est-ce que ñoom mën nañ ko may waruñu ko may waaw xam nga lislaam moom musul bàyyi dara bàyyi moom doom moo war a maye waaye ci yenn condition la bañee am na fu lislaam di weñe loxoom mais am na fu ko lislaam di bàyyee mais doom kenn amul droit maye ko fekkee bàyyi mi ngi dund loolu xaadi rek moo am droit maye ko fii du àtte lislaam fii amul xaadi wala bariwul lislaam xamul ndijaay aada la doom géñoo koy maye bu baay ba dundul woon mbokki baay bi mën nañ ko maye mais tant que baay baa ngi dund waxuma ndijaay ya mais rakki baay mënu ko maye magi baay mënu ko maye kenn mënu ko maye lu dul ni baay bi moo la jox ndigal mais nag ci yan condition la baay bi bañee fekkee dafa bañ ne kii du jullit lislaam day ànd ak moom waaye fekkee dafa bañ ngir teg ko ci bakkanam lislaam day weñ loxoom xaadi mën na jël doom ji maye ko mais nag loolu xaadee koy décider mais keneen di ko décider fekkee xaadi am na mais baay bu ndaw mënu ko ndijaay mënu ko kenn mënu ko bu ko ndijaay a takkee
sëy bu wérul donte ni sax baay beeg yaay ji sëyatuñu taxul ndi yaay mën ko maye waaw weñ loxo buy am bu fekkee baay ba li mu wax da koo teg ci bakkanam moom bu ñuy weñ loxoom lislaam mooy weñ loxoom waaye du ndijaay ñooy weñ loxo bi di may force xaadi rek mooy moo mën a may sëy boobu waaleykum salaam wa rahmatullah tontu bi de leer na oustaz voilà ba di tàggatoo di nuyu ki ma jàkkaarloo monsieur Diallo waxte xam-xam bi rafet na heure bee gàtt rek ndax fi ñuy jëlee repère wala fu la heure bi jotee te xam nga boo boolee ay jàngalekat walaay ndeysaan ñoom dañuy wax rek waaw waxkat moom boo ko nekk ay wax dëgg yàlla da ko war a toll temps bu doy mais lépp ci cant la rek dëgg la di ñaan yàlla yàlla defal ñu sutura àdduna ak sutura àllaaxira yàlla téyel ñu njaboot bi yàlla sàmmal ñu cër yi lépp lu ci waaye jóg di dox yal na ko yàlla sotti allahumma amiin oustaz nag yow moom sama nit nga démb la woon wallaay ndeysaan waaw démb la woon lenn daal moo changé ci yow te tey la changé dëgg la bi ñu duggee ci taxi bi di ñëw na nga waxee daal bëggoon naa nga leeral ko parce que loolu ba nga xamante daaw ko doon wax mais tey daal oustaz man daal beneen oustaz laa gis fit bi dëgër la xam naa nag da nga koo bokk rek yàlla wax ni di wut leen rek loolu rek foofu rek lañ ko teg yàllaa ni daal wut leen oustaz ko ab ku baax rek kenn ku baax doo ci yëpp kenn ku baax benn bu baax du ñaar yu baax a gën a bokk ca lay dàqe oustaz lu kenn man ñaar ko dàq ba ñett oustaz kenn ku baax daal ko amee téye ci bu dëgër waaye boo doolee benn day gën a dëgër rek waaw mais tamit mun na ñëw tamit biir ma jaxasoo kon jàppal ci kenn rek man de fas yéene maa yem ci benn wax dëgg yàlla man daal fas yéene maa yem ci benn oustaz lay sant di la gërëm di kontaan lool ci émission bi aussi di la encourager parce que xamal nit ñi seen diine dara gënu ko kon yal na la yàlla taxaw allahumma amiin di sant monsieur Touré lu baax te xam-xam bi leer na am na fasaa wallaay ndeysaan di ko ñaanal yàlla moom tamit li mu xam moo ko li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla def allahumma amiin di jéggalu nag bépp kàddu boo xamante ne jël nañ ko fii dëgg la te mu wóoroo wala méngoowul ak li taxoon nit ñi jóg ñu koy jéggalu parce que wax yombul li ngay wax li ñuy toog fële di la seetaan ñoo ko gën a xam ñoo ko gën a maîtriser dëgg la kon buñ lay déglu cër kese la kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ne kontaan nañ lu baax yal na yàlla kontaan waaw maa ngi sant nag sama soxna di ko gërëm day waaw ma jàppale ko ma dimbali ku baax oustaz asalaamaaleykum waaw Moussa Diallo yow déggal Moussa Touré moom fu mu ne rek tudd soxna si waaw est-ce que am na aw na yoonu takk ñaare oustaz kii du takk ñaare yaakaar naa ko bu ko amee dina ma bett lool non kii oustaz kii du takk ñaare doy na waar de kii daa xam nga fan lay waxee wàllu takk bu ceeb bi neexee rek bu boo waxee ñaareel xamal ne li muy lekk a neex déedéet waay maa la ko boobu ba léegi mu ngi nuyoo de doy na waar de boobu ba léegi mu ngi nuyoo de walaay ndeysaan waaw loolu lu am solo la parce que nag boo nekkee ku baax bés bu ñëwee wane ko ne daa baax pour nit yi mën a roy ci moom dëgg la waaw macha allah te oustaz ñun ku nekk ak ñun wax dëgg yàlla xam nga ñun dañoo xaw a lëj boo ñu mënee muñal toog oustaz wax dëgg yàlla desatoo ñu dara xanaa daal di leen ñaanal yàlla leen yàlla may xolub muñ yal na leen yàlla wéral seen cër yi allahumma amiin yal na leen yàlla suturaal amiin yal na yàlla barkel leen allahumma amiin yàlla nangu seen jaamu yàlla allahumma amiin waaw parce que soxna yi nag loo leen ñaanal rek dëgg la dëgg wax dëgg yàlla tuuti na ndeysaan salaamaaleykum wa rahmatulah macha allah maa ngi leen di wax ni ñaar nag bu ngeen fas yéene yem ci benn dina am ñoo xam ni duñ dugg néegu sëy ndax jigéen ñi ñoo gën a bari loolu moom pour ngeen xam ko liy judd ci jigéen moo ëpp liy judd ci góor liy dee ci góor moo gën a bari liy dee ci jigéen par jour yàlla nag bëgg
jigéen ñëpp kenn ku nekk mën a dugg ci néegu sëy Oustaz moo tax mu ne ngeen wut ñaar ba ñett ba xam nga ñeent nuyoo woon naa waaw waaye dag maa indiwaat mais dama ne Oustaz ah dafa am benn mag bu ma ne ñaareel da nga koy nef waaw Oustaz yow nef gi passé gul ah Diallo nef gi passé gul ah nef gi passé gul walaay kii daal yaa koy jëm a dugal mais kii lu tàkk ah kii dafa ragal waaye yàlla baax na ah walaay waaw daa mel ni xaw a tane tuuti sax maa ko tane man naa boo d'accord ah boo d'accord ah mën naa ko def waaw waaye à une condition nga toogal man dëkk ba weer di ma wéetali incha allah jàppal dat bi macha allah mbokk yi ñoo ngi leen di waat di leen ziarat xaa ñu dellusiwaat rek ci réponse pour mu gën a leer ndax dañ ko xawoon a mel ni nit ki kiy diglu mën na ko bañ a dégg bu baax l'islam xamul ay ndijaay aada la aadaa ko indi ay ndijaay amuñu droit takk sëy xanaa ci ndigalu waajur wu góor wi kon papay xale bu jigéen bi bu fekkente ni dafa bañ ni du ma la may sama doom te bañ gi mu bañ du bañu lislaam muy bañu bakkan rekk la ko teg ay bokkunu famille sinon mu teg ko ci daal nanguwul rekk bu boobaa moom papa ji lislaamay weñ loxoom waaye lislaam buy weñ loxoom xaadi mooy jël xale bu jigéen ba maye ko walla mu wax imam mu maye ko walla tribunal maye ko bu xaadi joxee ndigal nag pour imam joxe ku maye ko walla tribunal maye ko walla mu jox keneen ko joxe boobaa sëy ba wér na mais ndijaay yi moom amuñu droit maye ko parce que papa ji l'islam rekk ko mën a indi mais keneen mënu bu ko jaayee doole ba maye ko du wér xaadi rek moo koy joxe ñoo ngi leen di tàgg foofu ba beneen yoon di sant gan ñu baax ñu ndeysaan kontaan loolu nag ñoo ngi nekk ay doomi bàjjen ak doomi ndijaay lenn rek ka ma ci jaaxal man gan ñi ma am tey fas yéene wunoo takk ci soxna yi te yàlla dañuy takk leen loolu daal moo ma ci jaaxal masha Allah Imam Touré ñoo ngi kontaan lool ci disponible bi ak xam-xam bu leer bi ak sawar gi nga sawar pour joxe ko ndeysaan Moussa Diallo yow it ñoo ngi kontaan vraiment jot yombul ndax àddina bi fi ne ni mu xatee ku yëkkati 5 minutes rek jox la ko amoo fayam waaw ndax ku ñëw rek xamal ni am na lu mu bàyyi bu ko defee moom it ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm kontaante lool li ngeen fi joxe jox ngeen lu ëpp sax suñu njort ñu doon seetaan di sant ñu bëree bëri kontaan nañ bu ko defee mbokk yi ñu jox leen dig daje rek ba beneen àjjuma ci beneen émission incha allah xam naa den dellusi parce que fi ñu taxee woon dañ fay war a avancer parce que Diallo ubbi na point boo xam ne ñu dem bay kiit heure bi jottu ndeysaan loolu mbokk yi rek ñu nuyu mbokk jullit yi dem fu mel ni cité Mbàkke yu fay di nuyu madame Diom di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko njabootam te defal ko képp ku ko yéene di dem ba Soprim di nuyu sunu yaayu bopp mu yaay Adja Seynabou Kan di ko nuyu di ko ñaanal muy taalibe si xaqan nag ku bëgg Seexu na Tijaani Sërif yaa Adja Seynabou ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax waaye dem ba Baal Jóob di dëkku Sëriñ Babacar Si di nuyu moom it koo xam ne waajur la ci ñun muy Baye Alaaji Sekk Baye Alaaji Sekk ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ñoo ngi nuyu mbokki Baal Jóob yëpp di wax ni mbokk yi in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah